simile léegi leer na élection yi leer na tribune yéene kaay ne ma ne la référendum ba day ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci mai 2016 lañ koy amal waaw ma ne la ministre de l'intérieur daal xam naa ne pare nañ ñoom daal bu défendroon ci ñoom rek waaw élection yi boobee lañ koy amal ma ne la kay waaw président Macky Sall daal la ñuy xaar bu dee nag waaw ba kon moom moo gagné ci élection yoo yee président Macky Sall waaw jàpp leen ne kon mandat juróomi at lay def de maanaam 2017 lay pare barke Rasulaay waaye nag bu dee déedéet ba di noo ba kon moom moo gagné day jàpp leen ne président Macky Sall nag dana continuer nguuram gi la ba 2019 yaa jum wala maa jum Ousmane Tanor Dieng ci Sud Quotidien président Macky Sall day mënta bañ a def nag li nga xam ne kon moom la ko conseil constitutionnel sant waaw ma ne la Ousmane Tanor Dieng ci la populaire yamu ca ndaxte nee na ñun daal bis bu ñu xamee kon datu élection yooyee waaw danañu waxtaan suñ biir ñun parti socialiste danañu def tamit appel à candidature ana ñen ñoo bëgg nekkoon ay candidat njiital parti socialiste ci grand place ne Khalifa Sall day waaw waxul kenn ne moom mooy doon candidat au parti socialiste déedéet nekkul ne nag ay militant ñoom ñooy décider wala boog ay groupe de pression ak lu ni mel Ousmane Tanor Dieng ne gis nga parti bi waaw téeméer boo jël juróom-ñeent fukki yëpp man la ñu àndal Thérèse Sey Diouf ko seer ci tribune yéene kay Tanor daal ànd bi nga xam ne ànd nañ koog moom ni lée il est cohérent waaye Khalifa Sall nag moo juum yaa juum wala maa juum Thérèse Sey ne dama ne Khalifa Sall moo juum il se trompe Le Quotidien yéene kay ne Tanor Dieng day waaw rëddinoo yoonam xam le na it moom moo fi waxoon ne dootul nekkoon candidat réew mi Quotidien ne Tanor Dieng daal feeñ na bilaay bu doon da doon laxatu kon feeñ na maskam ba kon daanu na parce que Tanor Dieng li mu wax ni le du dara amul lu mu wax waxu fi dara manque d'argument waaye itam wax ji nga xam ne kon wax na ko ni le day yayul kenn impertinence des idées Tanor daal neexul ba neexul waaye gis nga Khalifa Sall mi le waaw neexul Tanor daal Khalifa daal day fatt Tanor un camarade encombrant xam nga Tanor bu bëggee dem ba naan am na ci yenn ci ay militants yoo xam ne sax nee nañu waaw Ablaye Wilane sax mën naa nekk candidat au parti socialiste waa ñin dañoo war a reetaan wala dañoo war a fattu yéeni kaay gi ne gis nga parti socialiste daal waaw comme parti communiste chinois na muy doxee noonu lay doxee waaw ka nekk ca kanam daal mooy buur di bum di barke Rasulullah ma ne la ana ñoom ñas tey Djibalay Tika Mbaye Sall Diop Souti Touré Robert Sagna ak ñeneen ak ñeneen laa la wax gis nga boo ca génnee ñooñee parti socialiste képp koo xam ne kon yaa ngi wax sa xalaat lu safaanoo ak xalaatu njiit la tey nga dee ana Aïssata Tall Sall ana Idrissa Diallo ana Bamba Fall ana Youssoufa Mbaw ana Ababacar Diop ana ñeneen ak ñeneen ana Idrissa Seck ma nga ca banlieue ba Grand Place de moom day fam nekkoon jugu fa déedéet ma ne Idrissa Seck ak Déthié Fall ak ñooñu àndal daal ña nga ca département Pikine ba léegi ni le waaye fépp fu Idrissa Seck jaar lenn lañ koy wax danoo sonn danoo xiif idi doyal nañ termine yéene kaay ne dé dañ naan doyal nañ ci Macky ma ne daa mel ni laa lay wax nii askan wi kon ñoom ñoo koy waxandoo naxaate bi dafa doy idi dafa doy sonn nañu dafa doy Abdoulaye Baldé ci réew mi quotidien ne ma ne la ndóol gi ci boppam laa lay wax nii waaw moo yegg foo xam ne fi mu nekk nii ragal lu no lool nit ñi ñàkk nañ de torop ma ne ñi nga xam ne ñoom ñoo daan jóge ci kaw gi di ñëw ci réew daax léegi mbir mi daa yokk laa la wax Alaaji Malick Gakou ci tribune yéene kaay ne gis nga coono li ak ndóol li waaw yegg na foo xam ne fi mu nekk nii sës na le paroxysme ma ne la sës na ndóol gee coono li le la ñuy sàkku ca yéen nag mooy ngeen jóg taxaw laa lay wax jàkkaarloo kon ak nguuru Macky Sall gi la nga xam ne la mu digoon nit ña li gën a yomb sax def ko ca ma ne la Alaaji Malick Gakou kon ca assemblée générale buñ doon amal kon ca mboodu trois ca ko ñoom bee fa la ko waxe ca Géejawaay waaw Malick Gakou ne ay atu yàllaa ngi ni lee nit ñi torox nañ génn xeetu torox tànge goo xam ne kon maar day taali grand parti nag moo yor caabi ngir rawale kon askan wi nga xam ne sonn nañu lool laas ne Malick Gakou day yëngal na kon Macky Sall ca dëkkam de yëngal na dëkk ba Fatick maa la ko wax ma ne la gàttanu goo xam ne kon maar day taali comme nañuy gàttandoo buur Alaaji Malick Gakou ne la may naqaru daal mooy kilifay affaire yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci doon Fatick gi lee te amuñu démocratie laa la wax parce que ñun nag salle des fêtes mairie bi nga xam ne moom la ñu sàkk woon moo gën a rëy waaw ñu bàyyi bañ ne suba la ndaje mi ñu daal di ñu koy xañ parce que ñoom waa APR xam nañ ne mënuñ koo feesal Zakaria Kébé mi chef de cabinet wu Matar Ba maire Fatick nee na loolee amul yéen ay jatama ko rey da doon jat ñu dóor ko mu wàcc Zoom info ne Ama Baldé kay léegi nag ma ngi ca cour des grands le populaire ne Ama Baldé day sampal na ndënd kii di Modou Lo yaa juum wala maa juum ma ne Ama Baldé yemu ca ndaxte sampal na ndënd Gris Bordeaux ak Lac de Guiers numéro 2 alaaji way waa ngay doog a neex nag ama ye ay waay alaaji